xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Adama Adou Sall daan nañ koy relaxé loolu yi juge bi moo ko daal di def di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd yi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD militant bu APR bi waaye nekk ab chroniqueur Adama Adou Sall daan nañ koy relaxé mercredi 26 février 2025 le juge du tribunal des flagrants délits bu Dakar moom moo def lu nu mel procureur nag daan nay sàkk woon ñu tëj ko juróom benn weeri kaso ak amende bu toll ci téeméeri junni de francs CFA ci ab division des fausses nouvelles boo xam ne ci lañ ko tegee woon loxo moom mii nag daal moom Adama Adou Sall dafa xamle woon ni rek ñi nga xam ne dañuy voyage ca Qatar loolu yi dañ koy jaay lu toll ci 1,5 million de francs CFA ñu doon koy placé woon sous mandat de dépôt lundi 24 février ca moom jàkkaarloo nag ak juge bi moom mi nag daal daan nay wax ni rek mosul am intention ngir yàq image yu jàmbur wala sax muy semer li nga xam ne moo di panique waaye daal nee na nag mi ngi assumer ay propos en toute responsabilité mais daal amul woon benn intention ngir nuire wala sax détruire loolu yi daal di xamle woon daal di woon nag daal di jéggulu ci audience am boobu yi nag daal la moom défense bi daal di nay wax ni nag daal réquisitoire bi dafa rek sévère maanaam daal dafa xaw a métti trop ndax daal fausse nouvelle amul benn yoon mu ne nag daal procureur dafa def am njuumte maanaam daal dafa def li ñuy wax fausse route mu ne daal nouvelle bi nga xam ne daal nañ am ci trafic de visa war na rawatina nag ci l'immigration mu ni loolu yi nag daal du loo xam ni rek nekkul dëgg maanaam daal de wax daal kon loolu yi dëgg la mun nag daal loolu yi ministre des affaires étrangères du Sénégal moom mi El Hadji Amadou Sall moom moo ko daal di xamle ba tey ki nga xam ne moo di maître Aboubacar Baro moom mi nag daal mi ngi xam ne daal ñun ñi nag mënuñoo wax benn yoon rek ci mbirum diffamation ndax daal moom mi mun nag daal mënoo ñoo wax rek li nga xam ni moo di diffamation mu ni nag daal benn faute rek la def muy bëggoon wane ni daal moom mii ab citoyen bu modèle la ndax information bii daal du moom Adama Fall moom moo ko njëkk a wane ndax daal ministre des affaires étrangères du Sénégal di Maes moom mii nag moom mi nga xam sax moo déposé ab plainte di wax daal ay individus yoo xam ñu mal intentionné lañ nag daal ñoom ñoo nekk di def li nga xam ni moo di trafic de visa kon daal di xam ne ni moom moo ko njëkk a wax kon ndax daal moom moo génn daal ni am na ay nit yoo xam ñu ngi def trafic de visa nekk ay nit yoo xam ñu mal intentionné la ñu ni kon Adama Fall information boobee rek da daal di jàllewaat ba tey daal kon mi nga xam ni mooy information bi nga xam ni Adama Fall daan na koy xamle amul nag benn conséquence rek boo xam ni conséquence bu néfaste lay doon wala sax boo xam daal mën nañ cee rek jëlee li ñuy wax discrédité ci jëmale ko ci ministre bi nga xam ni mooy les affaires étrangères muy Maes mun nag daal loolu rek lu baax rek la doon def te nag amul benn accusation boo xam ni mën nañ ci am benn culpabilité contre ki nga xam ni moo di Adama Fall mun nag daal dañoo war a fay li nga xam ne moo di rajo yi ak télé yi daal di noppi comme kenn ñëmatul wax li nga xam ni moo di dëgg moom nag ba tey daal mi ngi métti lu bu baax a baax li nga xam ni noonu la ñuy salfaañee li ñuy wax liberté d'expression maanaam daal nit ñi am droit mën a wax li nga xam ni moo di seen xalaat waaye kon daal ba tey ji ñu xam ne rek Adama Fall kon daan nañ koy bàyyi mu dellu ci ak njabootam Assane Diouf daan nañ koy placé en garde à vue après arrestation moom Assane Diouf nag daal ñu daal di koy désigné comme l'insulteur public numéro 1 du Sénégal maanaam saagakat bi gën a mag ci réewum Sénégal moom mi kon daan nañ koy teg loxo mercredi ci suba gi ca Guédiawaye ci banlieue bu Dakar ñi def loolu di division des investigations criminelles dikk ba tey média yu baree ba daal li ñu xamle mooy arrestation boobee daal ba tey amaguñ ci information yu wér lan moo tax ñu jàpp ko waaye ci génn yi nga xam ne nag mujj na koo génn ci YouTube daal moom activiste bi daan nay attaqué Ousmane Sonko bu baax a baax daal di wax ne sax daal li mu waxoon ci mbirum 1000 milliards yii nag daal du dëgg daal koy tëjee sax daal ni daal réew mi nag amul kenn koo xam ne rek ku sell nga lu dul rek les kilifa diine maanaam daal amul koo xam ne nag saint lañ la war a jàppee wala yu mel noonu demande de liberté provisoire le juge maintient Samuel Sarr en prison sàkku gi mu doon sàkku daal ñu bàyyi ko bàyyi gi nit gëndiku moom Samuel Sarr mii daal ma nga ñu continuer téye ca nungu siin le juge d'instruction du 8e cabinet du tribunal grande instance hors classe de Dakar daan nay opposé daal di bañ a recevoir 3e demande de mise en liberté provisoire de l'ancien ministre de l'énergie Samuel Sarr kon daal bi mooy ñetteelu yoon muy sàkku ñu bàyyi ko bàyyi gi néggandiku waaye moom mii daal dañ ko lànkal Madjiguène Touré Diène moom mii nag daal mi ngi wax décision bi nga xam ne jël na ko lan moo tax mu daal di koy jël moom mi nag daal mi ngi xam le ni daal li ñu toppee Samuel Sarr ba tey loolu dara nag du ci changé ba tey moom mi kon mi ngi wax daal absence d'évolution substantielle du dossier loolu kon moo tax daal mënuñu koo bàyyi l'ancien ministre d'énergie nekk ex-directeur général de West Africa Energy muy waay moom mii nag daal ñu ngi ko tëj ci prison depuis le 28 novembre 2024 ñeel abus de confiance dans la cession de la société
portant sur plus de 8 milliards de francs CFA maanaam abus de confiance daal ci lañ ko tegee loxo ci gestion bu société boobu nga xam ne moom la jiite woon ci lu toll ci nag juróom-ñetti milliards ci suñu koppar. média yi nga xam ni dañoo conformé wul ak code de la presse bi maanaam daal dëppoo wuñ ak code de la presse bi la DST et la DSC ñoom ñu ne daal nañ ci jël ay mesures. Ministre de la communication des télécommunications et du numérique daan nay sollicité ki nga xam ne moo di homologam muy ministre de l'intérieur pour nag daal mu daal di jël ay mesures yoo xam ni dinañ mën a réguler boobu lépp milieu. ginnaaw publication bi nga xam ne def nañ ko ci liste finale des médias conformes au code de la presse Alioune Sall daan nay jël ay mesures ngir nag daal di jeexal immédiatement activité ñi nga xam ne dañuy def liggéeyu journaliste. te maanaam teguñu ko ci code de la presse wala sax conforme wul ak li nga xam ni moo di yoon information yi nga xam ne journal bi daan na koy joxe daan nay envoyé ab lettre 17 février dernier Jean-Baptiste Tine ministre de l'intérieur daal di sàkku ci moom daal ay services am nag ñuy daal di mën a intervenir pour stopper ci lu gaaw activité média yi nga xam ni respecté wuñ les normes légales ba tey même source bi daal mi nga xam ne ni direction de la surveillance du territoire DSC et la division spéciale de cybersécurité ñoom ñi nag daal ministre bi daan na leen di mobiliser kon pour nag ñu daal di topp mbir mi bu baax a baax ci loolu yi ci la ñuy des ba tey CDEPS daan nay woote nag ngir daal di wax ni daal dañoo bëgg na criminaliser métier bi nga xam ne moo di métier journaliste. Organisation de presse sénégalaise le conseil des divisions et éditeurs de presse du Sénégal CDEPS ak association des éditeurs professionnels de la presse en ligne appel ñoom ñii nag daal ñu ngi dénoncé li nga xam ne ministre de communication bi daan na koy def ñoom ñi nag daal ñu daal di koy jàppee li ñuy wax liberté site ñoom CDEPS nag daal ak l'appel daan nañuy dénoncé mesures yi nga xam ne ministre de la communication daan na koy jël ñu jàpp ne sax loolu liberté site la waaye nag di critiquer mobilisation bi nga xam ni direction de la surveillance du territoire de DST ak division spéciale de la cybercriminalité ñu ngi nekk di ko def jamono ji ngir réguler li nga xam ne moo di presse bi. loolu nag daal nee nañ démarche boobu daal du leen rek dul bëgg a criminaliser li nga xam ne nag moo di métier bi ñoom ñi nag daal ba tey ñi ngi wax ni ngir ñu régulariser mbir mi daal ak médias yi nga xam ne ñoom la ñu reconnaître génnee sax ab liste boo xam ni du liste bu officiel ñoom ñi daal kon ñi ngi am ay critiques yoo xam ne am nañ ko jëmale ko ci secteur boobee waaye rawatina jaale ko ci ministre bi kon ñu wax ni daal dañoo bëgg rek jël mbir daal koy def de force premier ministre nag ak ki nga xam ne moo di le président ñu ngi sàkku ci moom kon ñu daal di intervenir ci nu mu gën a gaawee ci boobu la mbir. parquet financier mi ngi sàkku ñu daal di placer mandat de dépôt ki nga xam ne moo di Farba Ngom Amadou Sall Racine Sy ak ñeneen ñi laal ci boobu la mbir ginnaaw enquête boo xam ne CENTIF daal di koy def cellule nationale de traitement des informations financières ci nag mbir moo xam ne daal mbirum détournement la bu toll ci 125 milliards de francs CFA la parquet financier daal dina visé 10 personnes ak koo xam ne nag x la ñu koy wax maanaam daal ala xam. ci histoire boo xam nag def nañ ko li nga xam ne libération daal na koy xamle nee nañ nag Boubacar Mamadou Daffé rek daal lañ ci boolewul ci ñun war a teg loxo moom mi nekkoon directeur général de la CMU muy moom mi nag daal nañ koy placé sous contrôle judiciaire ginnaaw bi nga xamee ni sàkku na ci ñi des nag ñu leen di placé sous mandat de dépôt ki nga xam ni moo di Ndeye Seynabou Ndiaye ba tey moom mi nag daal mooy détentrice de la société moom mi tamit daal nay def ab procuration à Amadou Sall moom daal defal na procuration ki nga xam ne moo di Amadou Sall nekk doom ci ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal président Macky Sall ngir mu seere compte ki nga xam ne moo di Amadou Sall moom mi ne daal nañ koy visé ngir histoire de virement bu toll ci 10 milliards de francs CFA boo xam ne nag lenn ci xaalis boobu daal nañ koy viré ci compte société Woodrousse investissement LTD mu ñëw sa ca NCA loolu nag daal moo tax nag ñu daal di jàpp ne daal bénéficiaires yi moom mi daal moo nekk li nga xam ne bénéficiaire économique bi. ba tey la Canard mi ngi souligné ni kenn ci koo xam ni ku jege Amadou Sall la daal nekk ca Maroc depuis bi mag fin mandat Macky Sall jeexee ba tey daan nay wax ni daal bon de caisse yi nga xam ne nag daan nay amoon ci ab parcelle boo xam ne Macky Sall daf ko mayoon Amadou Sall di doomam wala sax di ab taawam depuis 2014 xaalis bon de caisse yooyu nag daal Farba Ngom moom moo ko daal di yor wala sax moom moo géroon li nga xam moom session boobee. mun nag daal mouvement fond bi nag mi ngi nekk ci diggante moom ak Woodrousse investissement LTD kenn ci dégg ñaare Amadou Sall moo ko xam ne daal di wax ne daal am na preuve yëpp daal yoo xam ne mën na ko justifier di leen jaajëfal baax a baax kon ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD
leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf